loolu tax da ngeen coque bi. ñeent 5 coque moo am. 5. coque bi dafa am 69 bi. waaw boobu dafa am coque suuf la. coque de terre la. donc moom lu mu am rek mun na bokk ak nit ki. mën na ko parce que ma ginaar biy jeex suuf. njaboot bi ñëw lekk mu bàyyi la mu dem ci leneen. c'est comme ça ko dégg nga. macha allah dama am benn borom xam-xam bu may invité léeg-léeg muy wax maanaam nit ñi nga xam ne que bu tàngee ci leen di gën a am ñii bu seddee ci leen di gën a am ñii bu seddee ci la seen mbir di tëju yooyu nag boo ko doon joxe exemple lan lay demee. donc ñun duñ joxee noonu sincèrement. doo doxee noonu. ñun dañ koy weddi directement. si pourquoi. parce que xam nga léegi xam nga nee naa la déjà année bi. nit ku ne chaque mois bu taxaw. waaw am na ku ne jour bu la fa gënal. jour bu la fa gënal. heure bu la fa gën. xam nga léegi boo jëlee nit déjà yow boo juddee déjà àllarba déjà. waaw alxamis du la jig. ah bon. boo juddee samedi déjà altine du la jig. altine du la jig ok. boo juddee aljuma déjà talaata du la jig. talaata du la jig doomu talaata. waaw boole ko ak du aljuma c'est des opposés. sëy bi nu mu yàgg-yàgg mën a tas. ah bon xam nga yaa ngi gis. ak bu mën a judd rek. ak jour yi parce que foofu day joué. parce que jubóo dafa am. parce que ñaar vidéo yi ànduñu parce que les vidéos c'est des axes contraires. parce que bés boo gis si astrologue dëgg daan jaay. jour boo ko laaj si at bi bu toog war na mën a xam. ku judd dimanche nag ban bis moo ko jigul. léegi dimanche bi samedi lay moytu samedi lay moytu. samedi lay moytu. samedi lay moytu. ok léegi lundi ku ko judd. lundi moom day moytu samedi lay moytu encore. samedi lay moytu parce que samedi. ah gars wala xaaral ma toppee ko ne mardi ku muy moytu. mardi vendredi. mardi vendredi. waaw mercredi ku muy moytu. jeudi. jeudi ku muy moytu. mercredi. mercredi vendredi ku muy moytu. mardi. mardi ñan ñaar ñoo juboo. léegi boo juddee lundi. waaw yow mën nga seeg ñëpp sauf samedi. sauf samedi ok. mais foofu tamit. dafa am aussi benn genre aussi lu fa nekk aussi. ñun na foofu la nag chiffre am solo nag. xam nga supposons léegi ñaar nit mën nañu bokk parce que man ci wàllu sëy. waaw damay ne ñëppay ànd. mais foog que ma xool chiffres yi lay comparer. léegi si misaal. waaw yow boo nekkee cancer ak capricorne ànduñu. mais mën nañu ànd aussi. maa ko wax. te yàgg naa ko wax sax. xam nga il faut que kii juddu maanaam semaine bi ñu juddu ndaw si mooy màgg si jour bi. waaw ndaw si bu juddee alterné góor si juddu si suufam. voilà booba mën nañu ànd. kon dama la jox exemple. léegi question ma posé noonu. waaw ñoom ne day tàng mu neex loolu day dépendre yow sa bidéo. sa bidéo parce que at bu ne. dafa am suñuy neex. waaw ak suñuy naqari. comme boo jëlee léegi at bi léegi 2025. waaw ku juddu alxamisa moytul. 2025 ku juddu alxamis comme ascendant poisson. moytul comme ascendant vierge. moytul ku juddu année change. lu muy moytoo les xam ñu année change yi. ñoo nekk ñu juddoo supposons 1956. 68 80 92. 2004 2016. ñu dañu war a moytu at bii. ak aussi ñu judd aussi 59 1971. 1983 1995 2007. 2019 dañu war a moytu encore cette année parce que ñoom ñooy gën a yàqule si at bi. parce que at bi bidéo bu gouverner bidéo talaata bidéo àllarba moo gouverner vierge. parce que suuf la ak garab. ak garab. léegi ñan lay lor. ñu juddu alxamisa ak alaba lay lor. képp ku takk alal ba alxamisa rek cette année moytul. voilà léegi nag. nu muy amee noonu nu muy amee noonu si at bi. weer bu ne noonu lay amee. weer bu ne am na ku mu jigul supposons tey supposons. waaw nga nekk supposons Gémeaux. waaw exemple 21 mai 21 juin. yow ban mois ngay moytu si at bi. waaw mooy at bi gën a 23 novembre ba 21 décembre. parce que ce qu'on appelle parce que vidéo yi dafa am ce qu'on appelle parenté ak amitié. mbokk ak xaritu. léegi vidéo yi bokk même élément. ñoom ñooy nekk les parents. comme maanaam boo jëlee Gémeaux bi. Verseau bi. ak balance. ngelaw ñii mën nañ sëy seen biir. ok loolu tax saa bu balance gouverner. waaw yow garaawul du la yàqal dara. Verseau bu gouverner yàquloo dara. donc dafa am mais Gémeaux bi. boo xasee ñëw suuf si foofu lay sonn. foofu du mën a dajale parce que suuf ak ngelaw. boo bëggee bale. nga bu tonni mbalit day xaw a métti. mais li ma jaaxal maanaam par exemple nit bi nga xam ne que dañ naan biddiwam tàkk na ak biddiwam fay na fii nit yi dañuy gis ne nit ki buy mooy yàlla lu bari soit ci jigéen ñi bu mbiram dëgëree dañ naan tëju na biddiwam doxul quoi nit am na ñoo xam ne que moo tax buñ ñàkkee dañuy dem jaamu ji yàlla buñ amee commencé caaxaanaat am ñoo xam buñ amee dañuy gën a téye seen am pour bañ ko ñàkk bañ a caaxaani
léegi loolu est-ce que joué na nit ki luy fay vidéo ak lu koy taal. vidéo du fay kenn ko tàkk. vidéo dañ koy ante c'est comme si am la comme Salah lu mu wax rek. chat moom da ngay sellal rek. da ngay sellal. vidéo du fay. waaw kenn mënul changer vidéo. kenn mënul sàcc vidéo. kenn mënu ko taal kenn mënu ko fay. kenn mënul sàcc vidéo kenn. taal moom mën nga pousser taan ñaan la. nit ku ne. dafa am app bu nga yore parce que nee naa supposons tey yow boo juddee tey kii Serigne Diop ñu wax dëgg rek. Sonko Diomaye Faye amul ay noonu. am na noonu. loolu Sonko daal kay ñoo ko jàpp est-ce que seen pexe yëpp tax na moom nekkul président. mënuloon ko dara kay. kon nag jeex na loolu la am. loolu ci xel la tegu rek. ci xel la tegu. mais amut. man mi exemple la. waaw. nekk étudiant diggante Pikine ak université dem 300 francs moo tax di 2 mois di jàngale. ñàkk paas. waaw Pikine ba université. moo tax ma ne réew mu doon la yor waaw àggale. waaw. ba tey nga laa demee jàng vidéo ba tey maa ngi toog ak yow tey maa ngi sant yàlla tey. maa ngi sant yàlla gën a barkeel baax. donc bu fekkoon ne ma amoo xalaat ne kon man vidéo mu ngi si man naa dem jàngi ji est-ce que dinaa fi toog. donc ñun dañuy caaxaan. parce que islam bu ne nit bu juddee. da nga koy jox tur bu baax yar ko jox ko métier. couleur nag da nga ci ñëw. couleur yi. yaa si ko nappee kenn ku ne ban mooy sa couleur bi baax ci yow. léegi couleur yi moom c'est universel. parce que boo xoolee couleur yi moom. man couleur tamit c'est parce que man sa wàllu vidéo moom parce que couleur dafa am couleur buy joxee sens. si côté man dama bëggoon sax gën a am jot ñu waxtaan si lune parce que lune bi. waaw moo ëpp sens solaire bi quoi. moo ëpp solaire bi wax ñu jëm ci rek ñuy seetaan du doyal. donc parce que xam couleur tamit comme cette année. waaw violet baax na nga koy sol ren. violet 2025 noir. voilà tey noir laa sol yooyu baax na cette année. ki ma habillé nag ngeen bàyyi ko xel bu baax Fadel Naam la tudd. Fadel Naam yëpp ci kaw ba ci suuf moom la. moom numéro 76 464 12 36 Fadel Naam bu Aïssa bu Canada ñoom ñaar yàlla na yàlla jàppale bu baax ñu ngi ñuy toppatoo bu baax a baax mooy jaay yi mën na laa jox conteneur sax boo ko bëggee mu defal la ko ngay sol waa bitim réew sax dañu nangu ne lii rafet na ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax léegi le couleur yi numéro Ousmane Djiré da ngay def 77 559 77 24 77 559 77 24 77 962 43 86 77 962 43 86 Ousmane Djiré mi ngi ci parcelle Dior unité 19 nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko léeg-léeg ñu bàyyi yàlla mi xam tëliwul dara te mën a lépp lii mu koy defee nag boo ko bëggee yéen ñaar ci boppam numéro bii nga ko woo ngeen wax mu wax la condition yi ni mu demee mu defal la ko ak ñaan yeeg faj beeg yépp dina ci ñëw bu baax a baax nee naa leen Nogoy Diop ci Allemagne Berlin soxna hélas yaayu Soda ak maam Cheikh maa ngi koy nuyu ak soxna si madame Diop léegi convaincre même Nogoy moo gën a yomb convaincre 50 personnes waaw convaincre 50 personnes moo gën a yomb convaincre Nogoy ndax allemand la te xam-xam da koy jaral mu fay la xaalis ne la defal ma lii seet loola te fekk doyu ko dara pour natt xam-xam la rek moom nag moo nangul Ousmane nangul ko ba yéene ko ba doon conseil technique am kon kii nii Nogoy boobu rek day waral mu doy ma ndax xam naa ban genre la bu baax a baax léegi damay bañ a laajee noo xam ne damay yàq léegi dama lay déglu foo gis ne boo fa duggee gën na baax ñu dem fa après nag bëgg naa ñu ñëw ci càngat yeeg bayre yeeg garab yeeg ak ramlu ak yooyu yëpp parce que bu ma la bàyyee benn sujet boo dugg dina jeexal émission bi moo na del cof fenn rek demaat faneen waaw foo gis ne am na important rek ñu dem fa léegi supposons bu ñu jëlee tey ce qu'on appelle les décans lu am solo la parce que xam nga vidéo yi déjà vidéo yi boo koy séddalee moo ngi koy séddalee d'abord 7 xam nga supposons nit nee na ma na nga mën a def prévision astrale 2025 nga wax ñëpp man ne ko parce que at yi nit ku ne at bu ne mu nga leen tënk en 12 groupes ñu bëri depuis 1 an ba 60 ans ba 100 ans kenn ku ne boo demee mën na ñëpp mën na def seen seet si benn tënk parce que loolu lu muy tegoo dafay tegu nit ku ne safa am chaque année am na budget bu lay gouverner lu gars yi ne bu tàngee ren dafa métti loolu day dépendre si année bi day dépendre dëgg léegi nag décan bi dafa important si vidéo boo ne bélier bi nii la mel nga fekk bélier bu ne moom tapette la du xeex fekk dafa judd lundi bélier bu juddee lundi du xeex parce que lundi day iman la indi si nit mais bu juddee aussi bélier bu juddee lundi aussi am chiffre 2 tamit day bëri wax parce que chiffre da koy changé encore yaa ngi dégg léegi supposons nga jël bélier boo xamante ne aussi dafa judd maanaam mercredi
xam nga kooku na nga gis ne kooku ma gën a ubbeeku kooku moom day ubbeeku day waxtaan mais loo ko mënta wax du dugg dara te amul lu ko wóor bi la juddu samedi moom lay ne chute la lu mu laal mu dëgër parce que bidon dafa chuté foofu noonu bu juddee vendredi il est opposé lu mu am dugal ko si bànneexu bakkanam bànneexu ba xam day fo rek quoi foo ko di wax lu ma tax bidon yi léegi mënoo jël ñi nga ne bili nii la ñu ba juddoo vendredi parce que bidon bi chiffre bi parce que supposons tey misaal tey waaw ma jël supposons benn exemple bu gën a gàtt léegi waaw léegi jour bu ne ak chiffre bu fa gën bu gën a gàtt xam nga du ma wax lépp nag waaw supposons samedi dimanche waaw boo jëlee sa jour nga jël sa jour ak sa mois année nga réduire ko bu la joxee 6 donte yow sa bidon yëpp dara baaxul ñu ne baaxul man dinaa ne di nga am sutura par force di nga am sela andi di nga am dégg kenn du ko dindi ku judd lundi même nga am sa bidon ngeen baax dara baaxu si nga additionné sa jour mois année nga réduire ko 1 en 9 mu la ñuy wax chemin de vie mu nekk 8 man damay ne yow demal sa yoon man teg naa nit sax damay nee naa nit yow solo ñaan demal sa yoon Serigne Cheikh man dama doon seetal beneen nit ba mooy commencé door damaa commencé 5000 laa commencé di seet léegi bitim réew 20 000 laa seetee Sénégal 10 000 xam nga tax ma mooy ko 20 000 bi nit laa xoolal ma ne ko yow sa sarax yëpp moom tigre la 86 la waaw saraxam bu sona boppam dara boo mënee chaque année nga xool bés bu rafet par rapport toujours bu nga juddu wala weer bu nga juddu bés bu si gën a rafet nga jël benn béy waaw rendi ko sarax ko ay nit ay néew doole ñu lekk toog nga dem toog say mbir baax na jaroo sàng waaw solo dara loolu maa la ko wax tey fii nii kooku noonu 46 la dafa nekk Italie ki la fanaan église yi bu mu defee la gars yi ne bu ko dee bu dee dara man demal tour deret bu mu neex la kon li Baaba day fàttali ko fanaan ba mu wax fanaan ci église yi ba loolu la xam nga ne église la doon fanaan kooku vraiment baa ji bu mu demee immigré la keroog sama émission bu may def sa feneen woo na ma ba di ma témoigner ma ne ko nga ne église la fanaan waaw église la fanaan mais moment bii nii moom yor na lu jeex mun naa numéro nga woo ko moo ma ne li ngay parce que man damay sànni junni nekk si am nga ne lépp demal lépp baax na loolu def naa ko non man damay jékki-jékki jox la Cheikh waaw seetal naa nit benn femme dafa moom ma ne ko yow fu nga nekk xam nga sànq vidéo yi dafa am ce qu'on appelle de grade rétrograde ak rétrograde ak direct supposons bu ngay juddu sa ascendant bi bu fekkente ne ñëwagul nga nekk supposons cancer sa ascendant nekk supposons vierge sa ascendant nekk supposons vierge dañ ne yow bu ngay juddu soleil bi naaj bi defagul sa tour ascendant direct la kooku yow da ngay xëy benn lieu il faut fobeere ma nekk foofu directeur femme bi loolu ako ma ne ko yow xam li nga def fi nga dem mu ñël xam loolu la def mu ne moom da doon fobeere foofu noonu ba léegi moo jënd magasin bi di employé nit foofu noonu donc loolu da nga koy xam loolu tax kii mën na fa tas tey su moom jëkkër kii tas na faf na dootu am jëkkër ñu rab la du benn rab parce que boo xam ascendant bi moo lay guider man tey supposons tey bu ma nee nit ki yow muñal feneen nga xam ne loolu la dégg nga léegi nag supposons boo juddee mardi waaw ñu ne da ngaa juddoo balance dafa juddoo mardi ñun man nee naa balance ku juddoo balance mardi baaxu fa n'est-ce pas si balance bi ba maanaam ñu juddoo ba maanaam diggante 24 septembre 23 octobre képp fu juddoo mardi yaa ngi ci gàllankoor mais mardi yi 52 mardi la 52 mardi ok 52 mardi divisé en 26 la 26 yi moo lay opposé 26 doolu def dara yow noo koy xamee xam nga loolu ñun tamit foofu la ñuy lekkee foofu ngeen lekk xam na lekkee non dañu naan il faut ñu lekk léegi supposé léegi mais borom bu juddee bu amee chemin de vie 7 damay ne baax na di nga am dara donte dafa tombé mardi moom ne baaxul si moom man dinaa di gëm sutura doon def am léegi mu ngi nii yaa ngi koy gis maa ngi gis waaw dimanche xam nga lépp mu ngi nii ñetti baa ngi nii waaw lundi 3 la mardi bi ñetti lim la mais léegi foofu bu ma la doon wax benn yow ñaari jours yi opposé yow nga am ci benn xale maanaam jour bi nga xam ne que mooy bu négatif bi xale bi moo ëpp xaalis moo dàq moo gën a nekk xale mu gën a mel li nga yor keneen kii nga xam moo yor jour bu baax bi ci yow kooku dalay wor dalay ñaan xaalis dalay triandé dalay kii mu dem ba décider nga doon takk koy takk fekkee léegi man léegi waaw comme keroog li nga question laay tontu waaw fan daf ma woo mu ne ma xoolal ma diw ma ne ko diw de nay na waaw
métti na seen diggante du neex. du neex man dëgg laa lay wax. waaw Nogay moo xam ne mu baax a baax. lu ma mun man dëgg laa lay wax mu neex na xar la. léegi mu ne ma léegi nag man de bëgg naa léegi ba may conseil la may conseil man fekk man la yaa sama sœur. man bàyyil waa ji nga dem sa yoon. bàyyil waa ji nga dem sa yoon nga ñëw sama nga ma lay ñaanal. ah oui man dama koy def Nogay laaj ko yee Valde mooy Valde moo da koy wax. man moom damay nit ki teel sa xaalis. waaw parce que fekk bëgg nga. waaw mun nga ñëw ma liggéeyal la. mais fekk man la sama sœur la dama lay conseillé. ba ko nga dem sa yoon. xam nga jeex na léegi ku di judd date bi 12 mai 1988. 12 mai da kii léegi kii daa nekk maintenant kii 12 mai bi. dafa nekk maanaam Taureau. Taureau 60. 12 mai 1988. 88 di maintenant Taureau Dragon kii léegi. da nga koy ne muy issa parce que souvent Taureau Dragon yi dañuy yàkkamti. parce que souvent ñoom ñaar bidéo bu leen yoree àndut. Dragon dafa ne. man damay dem. moom lañ jaay ascenseur yaa ngi déglu waaw. Taureau nee na man damay toog. léegi souvent mu dem ba si ngénte toog. si ngénte de ba mu toog. waaw jékki-jékki ne man de est-ce que du ma dellu fee. donc tout le temps day sans direction quoi ñun dañuy gaaw fàtte ñuy fàtte day bëri. day fàtte xamul fu mu jëm daal waaw. non baax na sax mais ça de fàtte ma leen sonal. mais nag mais ñu mën a def lu bëri la ensemble mën nañu def ñu fukki liggéey ensemble dañu bëgg a nekk fii nekk fee. mais am na avenir quand même. am na avenir mais ce problème mooy fàttali éviter ak mu jéem a dal quoi. mu jéem a dal te ku nekk ak moom aussi. moom lay saraxam. saraxam léegi Taureau Dragon bi moom saraxam grain la. ak lu dund. man ceeb dugub mbokk ñebbe. léegi saa bi tamit dafa am nu ñu koy génnee. nu ñu koy génnee dinaa ko may fii directement. da nga ko may directement. da ngay jël sa premier chiffre. moom la jaay déglu waaw premier chiffre mois bi ngay jël. waaw ak dernier chiffre année bi. nga boole ko. lim bu la jox. waaw mooy lim bu nga war a génne sarax mooy chiffre de sens bi directement loolu amul si werante numérologiquement moo gën. wala sinon nga jël chiffre bu nga am si weer bi. comme nga ne mai. 4 la. waaw li muy génne yëpp par 4 lay génnee. benn bool ñeent personnes ñoo lekk. wala mu def 4 bool. wala en tout cas moom daal lu muy tax na am li mu ñeent. na bañ a tool daal. na bañ a tool. sinon aussi comme mai la. boo jëlee 4 plus 8 égale à 12. 12 3 la. kon 3 aussi baax na 3 da koy jig donc 3 baax na aussi chaque weer aussi. waaw moom aussi boo calculé chemin de vie am lu mu lay jox. waaw ñetti jours yi ngay génne si weer bi quoi aussi. ñetti jours parce que dina am ñetti jours si chaque weer dina am ñetti jours yoo xamante ne dina gën si moom aussi quoi. dégg ok mais loolu numéro léegi moom ban bis mooy danger bu ko juddoo Mouhamed Ndiaye ascenseur. léegi supposons léegi moom Taureau bi moom. fekkee loolu moom 12 mai 1988. waaw ban jour mooy. bu juddoo xam nga Taureau yi xam nga Dragon. waaw ñoom ne c'est des inventeurs. Dragon lépp luy invention daw. Dragon de terre moom daw. des entraînements rek waaw. course moom lépp lu wàllu force moom physiquement. Dragon baax na si. léegi moom bu juddoo mardi mu baax si moom. bu juddoo mardi rek baaxul ci moom. mardi ak ascendant ak bu amee ascendant bu am aussi vendredi aussi bu baax ci moom. ñaar yooyu baaxul ci moom. kese mardi la ma koy kon Mama Ndiaye kon yow boo juddoo mardi ak kii rek mu baaxul ci ak vendredi. ki doon wax sànq Cologne Mamadou Sow moom finalement vendredi la judd. vendredi Mamadou Sow mooy borom 1969 15 août. loolu tax bu baax nag. baax na parce que yow bu nekkee vendredi moom. léegi nag semaine de vie bi léegi comme dafaa nekk je crois que semaine de vie am dafaa nekk 3. waaw moo gën si moom bu amoon semaine de vie 2. waaw 4 boobaa du baax day nekk ñoo xamante ne souvent ñoom. kon lii moom chiffre lépp baax na kon. non chiffre bi moom vendredi xam nga vendredi aussi. waaw vendredi chiffre si gën. waaw mu yooyu la am. yooyu la am kon Mamadou Sow mu sant yàlla daal. waaw mais bu amoon 2. am 4. même nekk imam man du ma jiite aussi. ah bon ah lu tax. dama koy tooñ rek parce que loolu tamit day indi loolu parce que vendredi bi. moo doon am semaine de vie yeneen semaine de vie duñu wax duñu mën comme yaa ngi gis maanaam day foog quoi la yaa ngi gis yaa ngi gis. waaw gis nga bon naa la ko yow gis nga. gis naa li ma voilà bu amee yeneen chiffres yi nag. waaw ñoom moom jabar yi bëri moom dañ koy am moom. mais fi mu nekk moom mën na laa jiite moom instant bi. ba sax moo jeex na kon Mamadou Sow am nga lu positif kon wax naa ko vendredi ngay kii bu baax a baax léegi waxtu bi balaa muy dab te liñ bëgg a dugg léegi yow càngat da nga koy def yi saf sap si nit ki boo ko ñaan baa ko seetalee pare daal pour wutal ko solution. man sax bu may def sax bu gën a simple laay def. bu gën a simple. dañ koy liggéey. waaw journal ñaas nañ koy liggéey ak yaas nañ koy liggéeyee. yaasin boole ko sunguf or ak xaalis. sunguf or ak xaalis mais fekkee sax da ngay jaay place bi du dem. waaw bi la andee sa place bi moom moo ñu nekk jotaay gaa yëpp. jotaay gaa yëpp. xaalis sunguf or nga koy boole. sunguf xaalis ak ñetti parfum yi bokkul. te yëpp yow yaa koy am jox ko mu doon benn. man maay liggéeyante lépp ma jox la ko. ma jox ak aussi ma am man toujours ku may jox aussi xam nga nit ki. ñu ñëwoon ci gént tamit waaw agale waaw li ma bëgg. xam nga léegi wàllum bayre sax. amul sens. amul sens bayre amul sens. amul benn sens. maa la ko wax te nag nga xam bayre. foo ko teg lu tax nga ne bayre amul sens. Mohamed Ndiaye bi mu nekk c'est jour. ascenseur waaw. supposons. muy fa moo di bayre. saa mu dugalee rek mu dugal bi kaam.
am na bayre de. am na ba dañ koy coow de moom. mais bayre bi sa saaga lay doon. saaga lay doon donc bayre bi yow nit booy am bayre yow. booy am bayre yow li ngay liggéey. sa liggéey moo lay jaay. soxloo nga ne man lu ma indi fii. sa liggéey moom moo indi fii. mais nag waaw ne ba ngay convaincre nit boo xam ne que jafe na convaincre. kooku nag 1 an la ma seet 1 an may seetaan. waaw keroog laa ko doon xam mu ne ma seetaan la 1 an. moo ma ne dafa billaahi lazim. même affiche bii nii sax moo ma ne. defal affiche léegi yow. léegi tànk nga génne. ndeysaan te xam nga loolu. ba pare mu ne la nga jaar fi nga xam ne mooy bunt bi. mooy Tektal TV nga xam ne ku bëgg a tàkk tawar dëgg. incha allah àddina dina la dégg. yaa ngi dégg te boobu bàyyi boon. bàyyi bu ngay am. waaw xëy li ngay jaay. waaw mu jaay la moo gën yëngu uti jaay sa bopp. déedéet lii mu wax nii tamit am na fenn fu docteur Wade ku fàttaliku am na Pierre Issa. benn joueur Afrique du Sud xaw ma bayre bi baax na xamul li tax nit ñi fàttewuñ ko mondial 98 bi parce que dafa naroon bokk ci meilleur buteur yi ci compte Soka daal ciy kaam di taal rek léegi nag tax na dama fàttewuñ ko xaw ma bayre bi baax na am déet moo lor na waa Afrique. léegi misaal lu gën a gàtt léegi da nga am boutique fii nga bayre ngay ñëw soble bi noonu amul tàngalmant amul. boutique diw na fa dem boutique boobu di amul dara nga dem doo ko am. donc bay man sama maam jàng moo ma conseillé. nee na ma bul sangoo woto même bayre ko li ngay liggéey daal. na baax tëgg. jeex na man daal ku ñëw. ci wàllu vidéo. léegi faj nag faj loo ci tële. faj moom bu fekkente ne beneen faj moo dinaa faj. ci garab comme wàllu impuissance sexuelle. loolu moom am naa garab bu baax. am nga garab bu baax dëgg gént gi waaw après waaw. léegi faj dinaa faj aussi. dinaa faj affaire nañ ñëw ci gént gi yow faj looy faj. léegi xam nga gént yi. nga impuissance sexuelle. impuissance sexuelle. waaw aussi. ku ko juddwaale da koy faj. problème am doom. aussi yeneen feebar xamante ne moom buñ parce que ñun daal man daal moo xoolee vidéo daal dama la xoolee vidéo pare. dinaa la wax lu ma lay wax daal. léegi ñëwul ci gént ku gént lu neex parfois yow mere boppam ku gént lu metti yow kontaan ndax lu metti loolu dalu ci moom. man bu ma la jàngalee gént ñaari fan nga mën a fi di gént. man ñaari fan laa la jàng nga mën a fi di gént. ok 2 jours kese. waaw yow gént nu bëri. 4 façons la. mala yi lekk yu dundee yàpp. ak mala yi dundee gàncax. xam nga. mala yi nekk si kër yi comme unku yi mbóot yi yooyu noonu. xam nga ak garab bu fekkee aussi garab aussi de façon la. garab buy jur. docteur saa yi dafa émission yi bëggul lu mu laal émission la loolooy problème bi. léegi garab dëj bi. garab buy am doom. waaw boppam ak garab bi nit moo koy sax. nit dee dégg damaa génte may lekk fruit. waaw dama ne ban fruit la bu fekkee ne garab buy saxal boppam la. waaw ba madd buy. waaw loolu keneen moo lay njëriñ. mais fekkee ne lii mën a saxal comme mango. waaw li mën a xam nit moo ko mën na ko ji. say njaboot la. ku gën si yow la. dëgg léegi nag léegi mala yi da nga koy classifier léegi gën dafa am futur. passé le futur ak présent gën dafa am passé. présent ak futur. supposé yow nga gënte fii. nga dëkk si kër gi fii. waaw nga gis nga gënte nekk fii luy am la léegi à court terme la. léegi nekk nga benn bërëb. nekkatoo fa. waaw nga gënte si gënte bi yóbbu la fa. waaw c'est le passé. nga gënte bërëb boo xamante ne yow mosoo fa teg tànk. waaw loolu mooy wax le futur. xam nga sa léegi. mais gént bëri na ñu koy wax. mais ñu naan diw dafa lekk ba suur rek di gént bu walaa bu loo day am wala. gént daal ce qui est sûr et certain. même gént sa position gént dafa am solo. ak heure parce que nit mën nga génte comme bi la saxaar léegi. am na génte si ngelaw def naa ko si vidéo sax. boo jaaxaanee yaa ngi si élément feu. boo dëppee ak géntam boo tëddee. gauche ak droite ak géntam la. mais loolu ñu li sax ñu xam loolu quoi. dëgg mais gént moom ce qui est sûr moom. mooy première xam-xam d'abord. waaw parce que topp bidéew ram li ñëw xam nga mais ram li aussi mooy torsu ramlu da nga koy def tamit waaw ram li moom mooy torsu bidéew damay dégg ñeen ñi naan ramlu yow nga naan ram li wala làkk waaw parce que trop ñu accent bi la parce que ram li parce que boo xoolee trop la quoi xam nga donc si galu gént aussi li ëpp solo saa boo gisee comme supposé béy ñu ne xar bu la mbëkkee da ngay dem gars yi di ko wax waaw parce que mala boo xam te ne da nga ko war a yar waaw bu la nangul rek loolu gàllankoor lay wax. c'est comme si ngay génte ak xale kuy xëy ak xale ak kuy xëy ak mala comme ça béy jëkk rëccël la. même firi bi la. yaa ngi baax xam naa ne waaw léegi mala nga ne dañuy dundee deret. saa boo ko mënee si gént bi. lu baax la loolu da ngay am mënin sa say noonu. mais bu la mënee loolu baaxul. léegi gént yi noonu la quoi mais gént yi gars ñu koy firi man ñu bëri sax. man damay firi gént sama seen tamit mais du ma ànd ak ñu bëri. doo ànd ak ñu bëri am na chose tey nit moo war a mu ne ma dafa génte
mu dem douche muy famp boppam mais di nëbbatu loolu ma ne ko da ngaa nekk pël rek parce que da ngay am alal ba di nëbbatu loolu mais ñi da ngay gis quoi loolu la quoi léegi waxtu bi dab nanu loo jàpp ne am na njëriñ lu nu war a wax te waxuñu ko parce que en tout cas daal xam naa man moom lu war a moom bëri na moom lii kay moom mooy loolu dafa Ndiaye Traoré sa gént gi naa ko woo léegi baas la ko nga wax ñu ko am na gént goonu gént loolu ba xam loolu war a saraxel man ak Baye Mass defe naa ak yow nga nuy dimbali far amaale jafe-jafe ci gént ba Eva Ndiaye Traoré fële ci Espagne kon bàyyi nañ ko xel bu baax Ousseynou li Allemagne moom it d'enfant France CFA Espagne ñoo koy jóg léegi lan nga cat da nga koy lijjanti bayra ak garab ak yëpp daal waxtu benn dab dëggantaan même voyage ak voyage ak si wàllu ma relation moom comme man sama doom sama doom nangulu ma sama jabar nangulu ma comme yooyu moom vite fait la yooyu moom pigeon ponte bu ñu amee taf-taf boobu moom loolu moo di liggéey sax fat la ñun ñu jëntu ko muy avancé ok léegi looy koy sant ko gërëm na koy jóg gërëm ko baax ci Allemagne na koy maa ngi lay sant baax baax ku baax la ku baax la sincèrement incha allah léegi yaa ngi sóoraale leen 20 000 yi ngay seeti bitim réew léeg-léeg waa bitim réew am ñoo xam dañu yor numéro Sénégal ci WhatsApp bi di ko kii am yooyu da nga ko mën a lijjanti yow non man ñaan numéro Traoré ku ma woo damay jot dégg wolof bu baax la ma ko wax sax comprendre ko waa baax na dama ne am na ñoo xam dañu nekk li nga ne bitim réew 20 000 ngay seete Sénégal 10 000 am ñoo xam dañuy jékk-jékk nekk bitim réew ba pare yor numéro Sénégal di wax ak yow pour bëgg mu gën a yomb daal léegi man ku ma wóor dama leen ne fan nga nekk pare ok dinaa laaj fan nga nekk parce que prix fixe la léegi mais ku prix fixe la quoi te seet bi tamit da nga may envoyé tamit nga toog ma am vocal la yëpp seet nu mu tuuti ba di nga am 20 minutes de seet parce que dina 20 minutes nu mu bëri ma di nga am 20 minutes de seet laay seetal ko d'accord parce que lépp laay expliqué lépp d'accord incha allah bu baax a baax a baax jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax Omar Papa Omar Seck mooy woote C-Max Omar maa ngi lay rappelé incha allah léegi incha allah jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax gërëm nga ñëpp ak Nogoy Diop maa ngi gërëm ak sama jabar ak sa jabar tudd ko madame nan Ami Sarr maa ngi ko mu ngi depuis Dior ak sama yaay aussi yaa ngi waaj takk ñaare ak fan sama yaay fan jëre ak aussi sama frère bi mu bokkandee baay Baba Jiré ak kan Baba Jiré aussi ñoom moom maa ngi ak ñi lay jàppale ci liggéey yëpp daal incha allah quoi say xarit ak Nogoy Diop mu wutal la jabar Allemagne ñaareel bu ko defee soxna Ami Sarr indi les problèmes incha allah fit baa ngi baax donc yow tamit vraiment aussi maa ngi aussi technicien yëpp ak Tektal TV baax a baax waaw ak Baye Massamba Diop Petit Sow ñoom ñaar docteur Wade bëgg na takk ñaareel di xel ñaar Petit Sow bëgg takk ñaareel di xel ñaar Baye Massamba Diop bëgg takk maya di xaar xéwal man mooy loolu man wutuma ñaareel bu ma amee jël mais wutuma daal soxna May Diop gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax gërëm nañ soxna Zeynab Diop ak sëñ Fallou Mbacke Diop numéro bu mujj ci biir émission bi 77 559 77 24 77 559 77 24 77 962 43 86 Ousmane Diiré nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp équipe technique bi ñu àndal balaa boobu faneel naam ma abiyee 76 464 12 36 moom mi ngi ci amitié borom këru Aïssa naam ca Canada ak ñoom Fodé ak Zoug yëpp li ci kaw yëpp loo soxla rek muy abiyee la day rafet day nice gërëm nañ Ousseynou li Allemagne Mami Danfan France Sayer Fall Espagne Modou Diop Hollande ak Belgique ak Sinan ak Barbara gërëm nañ leen ñoom ñëpp ak waa Belgique Mohamed Ndiaye ascenseur Palme de Mallorca gërëm nañ Fat Diop Amérique Mami Danfan France Malick Jité Grèce Ibou Dieye Espagne ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax Nogoy Diop Allemagne ca Berlin daanaka convaincre 50 personnes mu gën a yomb convaincre ko te Ousmane Diiré convaincre na ko kon yéen ñi fi ñëw résultat yéen am ngeen wax ma ko baax a baax a baax gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop soxna sëñ Diop Alaaji sa loxo Ndiaye soxna Fat Jax Ndiaye saxat Jax daam jaajëf xewal dikk la rang dëkk Ousmane Diiré di nga fi bari tànk di nga war a dëgg di nga am résultat jaajëf